أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ndokkeel ak jaajëfal mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen bu am solo bi muy la Grand Secret à Wolof, muy seen boo xam ne lenn taxawaay ju lu di leen indil ay njariñ yoo xam ne xamu leen ko woon, te njariñ yi yëpp tamit day njariñ yoo xam ne ay secret yu yéeme la, di secret yoo xam ne képp koo xam ne teewlu nga bu baax a baax ni ñuy waxee ci vidéo bi nga defee ko noonu li ñu wax ci vidéo bi di nga gis résultat bi ci lu gaaw a gaaw. mooy tax ñuy bëgg képp koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi boo abonné gul ci chaîne bi nga abonné te partagé vidéo yi say xarit say àndi jàmm mu gën a yaatu, ndax vidéo yi njariñ kese la. te bépp secret boo xam ne joxe nañ ko ci chaîne bi secret bu wér la. mooy tax ñu bëgg ñu yaatal ko, ndax lu baax moom nu mu gën a yaatoo rek nit ñi di ci gën a jariñu, te loolu rek mooy suñu jubluwaay. tey jii nag dañ leen a fas yéene indil benn secret boo xam ne képp koo xam ne lii di xaalis daf laa xaw a jafe, muy am daf laa xaw a jafe, wala am bu la yombee tamit du taxaw ci sa loxo, loo xam ne dafa ñëw rek day mel na ngelaw, day ñëw rek dem, te bu demee doo xam fan la jaar. boo teewloo secret bi bu baax rek te defe ko ni ñu koy waxee incha allahu rabbi lii di xéewal dina la yomb, muy xaalis dina la yomb lool. secret bi nag ñi nga ko tëggee ci saaru alquran wu tedd, mooy saaru alxaarixatu, di saar woo xam ne saar wu yéeme la, di saar wu maanaam gaaw lool ci xaalis, gaaw ci lool te yéeme ci lool sax. moom boo ko ci defee noonu lii ñu koy waxe rek incha allahu rabbi lii di xaalis dina la yomb lool. xanaa ñu defati ab fàttali bu gàtt rek ci mbokk yi nga xam ne ñoo bujjee ñëw, koo xam ne abonné goo ci chaîne bi nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu, ndax vidéo yi ay vidéo yi njariñ kese la, njariñ moom mu gën a yaatoo rek ci la gënee. di wax mbokk yi nga xam ne dañoo bëgg a def lu seet, dañuy def seet gi ñuy wax seetu ramlu, dañu koy def, waaye seet gi nag am na ay waxtu yoo xam ne moom lañ koy def. waxtu yooyu bu weesoo seet gi xanaa subaati rek incha allahu rabbi. képp koo xam ne yittewoo nga ku la seetal seetu ramlu muy seet gu wér, mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28. képp koo xam ne bëgg ngaa def lu listixaar, dañuy def listixaar à distance, foo mën a nekk ci àdduna bi boo ñu contacter ci même numéro bi incha allahu rabbi des na la defal listixaar gu leer naññe. mbokk yi nga xam ne dañuy faral di yittewoo garabu kàttan gi, mooy garabu mos xam yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen. jaaro yu am solo yi ñuy defar, moo xam muy jaaro bayre yi wala muy jaaro ubbuk yi wala muy jaaro muslaay yi, bu mu ci man di doon nga yittewoo ko rek man nga ñu contacter ci numéro bi incha allahu rabbi. xanaa ginnaaw loolu ñu ñëw ak yéen fas yéena leena leeral secret bu am solo bii, muy secret alxaarixatu, di secret wërsëg. képp koo xam ne wërsëg daf la xaw a jafe, incha allahu rabbi boo ko teewloo defe ko nii ñu koy waxee rek incha allahu rabbi lii di wërsëg dina la yomb lool. te secret bii nag secret bu wér la, maanaam secret def gis la. moom nii ñu koy waxe boo ko defee noonu wallahi lancim di nga ko gis ca dem gën a gaaw incha allahu rabbi. waa mbokk yi, secret bi saaru alquran bii ñuy wax alxaarixatu mal xaarixatu
أدراك ما القارحة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عزة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار عامية. waa mbokk yi secret bi boo ko bind alxaarixatu moom ngay bind nii nga ko gisee boo ko bindee nii mboole miim yi nga xam ne ñi ngi ci alxaarixatu miim yépp moom ngay ubbi maanaam mboole miim yi nekk ci alxaarixatu miim yépp ngay ubbi boo ko ubbee som bi nga xam ne moom nga soxla jamono jii ñu toll moom nga ciy def waaye nag boo ci mënee def 50,000 wala 60,000 mooy li gën maanaam mën nga cee def som bu ko ëpp waaye nag mën naa nekk ñaari som yi 50,000 wala 60,000 alxaarixatu saar bi ngay bind bi miim yi nekk ci biir yii nag dañ ci bind fukki kayit ak juróom alxaarixatu ngay wut fukki kayit ak juróom kayit wu si nekk nga bind ci alxaarixatu ba mu jeex takk mboole miim yi nekk ci alxaarixatu miim yépp da nga koy ubbi ba mu jeex boo ko ubbee ba mu jeex nga def ci som bi nga bëgg som bi moo xam 50,000 la wala 60,000 nga def ko ci boo ci defee boo noppee na nga wut parfum bi ñuy wax maa u wérd nga wut tuuti parfum saxfaraan nga boole leen di ko sangoo fexe ba sangoo ko ñetti fan yu tegaloo nga sangoo ko boo noppee na nga jéem wut tàndarma nga saraxe ko mbokk yi incha allahu rabbi som bi nga def ci biir ñetti fan yi balaa mat di nga ko am ca na mu gën a gaaw incha allahu rabbi muy secret bu wér muy bul leen baaxee tey di wax ne képp koo xam ne abonné ko nga abonné koo xam ne da nga bëgg a def lu listixaar nga contacté ñu ci numéro bi incha allahu rabbi des na defal listixaar gu leer naññi di leen wax ngeen di gën di partager vidéo yi seeni mbokk ak seeni ànd jàmm mu gën a yaatu ndax mboole vidéo yi nga xam ne dañu koy dugal ci seen bi vidéo yi njariñ kese la secret bi mooy loolu alxaarixatu ngay bind miim yi nekk ci biir yépp nga ubbi ko bind ci fukki kayit ak juróom wul parfum maa wird ak parfum saxfaraan ñaari parfum yi ngay wut nga boole ko ak saafara ci fexe ba sangoo ko ñetti fan yu tegaloo boo koy sangoo boo ko mënee sang commencé altine wala alxames ñaar yooyu yëpp boo ko ci commencé baax na waaye li am solo mooy boo koy sangoo balaa ñetti fan yee mat som bi nga xam ne moom nga defoon ci biir di nga ko am ca na mu gën a jàppandee incha allahu rabbi boo ko sangoo ba ñetti fan yi mat tamit na nga fexe nga wut tàndarma nga saraxe ko incha allah rabbi mooy secret bi leen indiloon tey di leen wax ne ngeen continuer di abonné tey partage vidéo yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërë ngeen jëf